Mbaye Thiaw la mi ngi dëkk commune Ndindi Bugut le dëkk Mbaye Thiaw nekkul maire waaye ànd naa ku nekk maire muy Matar Khary Sylla moom nekk na maire bëgg na it maire nekk na candidat moom la ñuy jàppale mu nekk itam ci kër Aminata Tall mu ànd ak Sayer Diop moom nekk na candidat bëgg na maire Ndindi. waaw liste yi moom ginnaaw dañoo nekk ci benn coalition président jiite ko muy Benno Bokk Yaakaar ci lañ nekk ànd ceeg soxna Aminata Tall ak Sayer Diop di ci liggéey kon li wolof di wax rek moo ci nekk sareet du jiitu fas te président nee na ñu déglu ko ñu ngi koy déglu waaye dañuy jàpp ne itam ñu gën a taxaw ñooñu nekkuñu fi bu dee ci commune Ndindi ndax Matar Sylla ci Benno Bokk Yaakaar ci la nekk depuis APR nekk président ba nëgëni si ci la nekk ànd ak moom di liggéey kon yaakaar naa ne su ñëwee itam président ne nañ ko déglu dañ koy déglu mais dañuy nekk candidat day nekk candidat boo xam ne dafa taxaw waaye génnut ci Benno Bokk Yaakaar candidat la doon.